lan mooy atteem ci diine. gàmm nag bokk ci mbir yi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def waaye xëy na nii ñu koy defee xëy na amul woon jotu wala xëy na amul woon temps wu wala mën koo defee ni maanaam defe ko ni ñu koy defee daal. atteem ci diine nag dafa am ñetti façon comme ni ko doomu aadama bi di jàppee rek ndax ki nga xam ne nii daf koo jàppee ni korite wala tabaski kooku moom day def bidaa ndax gàmm mënta mel ni tabaski wala mu mel ni korite ko jàppee noonu kon day mel ni maanaam bidaa la ci yow. koo xam ne da nga koo jàppee ni dama cee bëgg a fàttaliku Yonent sallallahu alayhi wa sallam ak ay baaxam ak dajalewaat nit ñi waxal leen kan mooy Yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu moom lu ñu rafetlu la lu baax la. léegi nag bidaa yooyu ñuy wax dafa am ay façon bidaa xam naa ni ñii doog sama kanam ñoo gën a xam mbir boobu. dafa am ay bidaa yoo xam ne boo xam ne dañ koy tuddee bidaa munkira mooy bu ñu bañ. am bidaa boo xam ni mazmuuma lañ koy tuddee. am bidaa boo xam ni dañ koy tuddee bidaa sayyi'a bi leen boole nag mooy bidaa dalaala mooy boole mooy bi naan wa kullu bidaatin dalaala. léegi nag boo dee xool nag gàmm dafa génn ci yooyu yëpp maanaam gàmm du bidaa sayyi'a du dalaala du munkira du mazmuuma kon lan la si Abdou Samad dafa waxoon ni su ma fekk woon rek ñi ni si ku tedd ki daan na màggal gàmm doy na ma sëkk dalil mooy tegtal ma xam ne gàmm lu ñu war a màggal la ma koy màggal te sëñ bi daf ñoo wax ni ñu li ngeen di jàng yéen murid man maa leen koy bindal te moom moo ñu bindal ni ñu ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati maanaam bu yemoon rek ci ta'zimuhu bi sunnati dañ koy màggal waxatu maanaam mu doole ci loo xam ni maanaam bonus la dama yaquduna lil jannati maanaam kon dañ koy màggale jàpp ñun ni li ñuy def nii maanaam sunna la waaye sunna la boo xam ne sunna xasana la mooy sunna bu rafet bu ñu rafetlu la daal boo xam ne maanaam mënta génn ci lu baax daal kon dañuy jàpp ne kon ñun li ñuy def nii maanaam atte bi dëgg-dëgg ci lislaam mooy sunna la joo xam ne nii dañoo fekkoon Yonent bi di ko def waaye ni mu ko doon defee ak ñun ni ñu koy defee bokkut. léegi nag koo xam ne da nga jàpp ni maanaam lu ñu def rek bidaa la kon war nañoo dellu ci ginnaaw ndax Yonent bi benn kaamil la fi bàyyi woon te dajale wu ko woon saxaaba yi dajale ko def ko ay kaamil bu fekkee ne Yonent bi lu mu fi deful woon dañu ni bidaa la Yonent bi mës ta woo nit ñi ne kaay la ñu naafila te Seydina Omar mooy njëkk indi naafila ni kaay la ñu naafila kon loolu kon bidaa kon nekk nañu kon lépp lu Yonent bi deful woon ñu ni kon bidaa la loolu mënta nekk kon daal gàmm ci gàttal attam bi lislaam mooy kon su temps yi moo bis nati loolu moom dinañu sëkk ci ñi nga xam ne ñun ay ñi ñoo topp Seexul Xadiim kon loolu mooy attam bi. jërëjëf ci leeram solo nga xam ni lu mat a bàyyi xel la ci diggante gàmmu ak lislaam kon ñi ñëw ci sëñ Abdou Khadir Lay mel ni leeral nga ñu sànq lu am solo muy jaayante sëriñ bi ak yonent bi kon léegi ñu leeralu ko rek mooy bëggeelu Cheikhul Khadim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam mbëggeel gi nga xam ne sëriñ bi mbëggeel gu foor nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu bëggee nañu ci ay leeral. waaw loolu de moom day mel ni comme li ma doon wax sëñ Abdou Khadir léegi maanaam mën nañ koo boole ak beneen tomb bi nga xam ni moo ko parce que ñoom ñaar benn lañu maanaam Sëriñ Tuubaa ñi nga xamante ñoo am ak seetantal bu ñuy jàng xasida yi lenn dong bu fekkee def nga ko te waxu la bëgg naa ko di nga xam ne kii ki mu wax da koo bëgg maanaam balaa moo tudd yonent bi léeg-léeg day mel ni ko wutal lay taay maanaam xasida yi ngay gis ndax ñuy commencé Muhammad bariwut am na nag mais yu néew la am na boo xam ne balaa mu koy tudd ya sayyidi ya Mustafa ya zannada salla alayka man hadaka sanada ya sayyidi ya Mustafa ya man ala salla alayka man taala wa ala léeg-léeg mu jël ak xasida tagg ko ci ba mu jeex te du ko tudd xasida gu demee ni Mawaahibu léeg-léeg nga gis mu koy jox ay tur yu bokkut yu bari boo demee ci muqaddamaat kon xasida yow moom benn bu nekk dafa am ay particularité jës boog muqaddamaat ak Mawaahibu maanaam benn bu nekk ak na ko sëñ bi tëggee waaye jës bu nag dajaa mën moom
gis moom bu fekkoon Sëñ Tuubaa dañuy wax ne naan ba mu ko def tayu ko parce que am na ñu koy jàng ba caag mu ni lii kan moo ko doon wax moom jàpp ni sax moo ko wax. moo tax day mat ñi nga xamante ne yàlla da leen a def ñu dañ ak riir xam dara ci mbindum arab yooyu ñu koy gëstu bu demee ci bëy ji ci lañ xamee Sëñ Tuubaa nan la bëgg yonte am na yoo xam ne moo ko waxal boppam ni man kenn du ma askana li bëgg dara lu dul yoon sallallahu alayhi wasallam ak yàlla waaw ndax loolu yàlla moo ko njëkk a wax yàlla nee na bu fekkee da ngeen a bëgg yoon da ngeen maa bëgg te muy dëgg ci yéen faw ngeen bëgg yonte bi bu fekkee da ngeen maa bëgg gëm ndaxte lu tax ma ne yàlla nee na moo yoon sallallahu alayhi wasallam la yàlla ne lu mu wax maa ko wax te moom moo ni kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul dama ko gënal boppam gënal ko njabootam gënal ko léppam bi mu waxee loolu Omar ne ko man de yaa ma gënal sama bopp sama ndey sama bàyyi samay doom waaye sama bopp de moom gënal a góoma ko mu ne ko Omar sa ngëm du mat lu dul dama laa gënal sa bopp. Sëñ Tuubaa nag ñëw ni yoon sallallahu alayhi wasallam man yaa ma gënal sama bopp yow yaa ma gënal sama bopp fi mu ko waxee nag mooy xasida goo xam ne xëy na ñu bari duñ ko jàng moo jës batu sixaar ba demee ca jiixantal ga musalliyan ala allazi ahabbu ilayya min nafsi wa ma uhibbu ak lépp loo xam ne dama ko bëgg yoon sallallahu alayhi wasallam moom ko gënal ba muy daaneel la dara wax loolu musalliyan ala allazi ahabbu ilayya min nafsi wa ma uhibbu foofu day wane ak bëggeel gu for muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati nee na tudd yoon sallallahu alayhi wasallam rek man doy na ma wéttal tudd ko rek doy na ma wéttal nii gaa yi def bu ñuy bind xasida di ko bindee mbind mu ruus tur wi loolu ci Sëñ Tuubaa lañ ko jëlee ndax moom moo ko njëkk a def te moom da ko daan bindee daa ba daaj jeex moo ko bindee deretam loolu moom ñi yàgg nañ ko dégg kon day wane ni bëgg nañ sallallahu alayhi wasallam wa mafraxati mooy sama mbégte nee na mooy sama wéttal mooy sama kontante mooy sama mbégte wa nuuru qalbi mooy sama leeru xol wa a'daa'i ak samay cër wa raaxaat yi mooy samay noflaay kon day mel ne ci moom ci bëgg yoon sallallahu alayhi wasallam lay noppaloo ci tudd yoon sallallahu alayhi wasallam lay noppaloo ci tudd ko lay naane ci ay leer yàlla ci tudd ko lay nekk ci mbégte bëgg ko ba yedd boppam ni maa ngi yedd sama bopp ci bañ a dem gi ma dem ziyaara ji ko raw doom ba boobu bañ na ko ba waxul aj gi sax mais bi man yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru nee na yoon sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ne ni am na ñaari bayt yoo xam ne Zaruq moo ko waxoon nee na astaghfirullah bayt Zaruq waxu ko Zaruq la mu wax ma nga ca mawaahibul ma nga ca maxaaliqul niraan maa ngi jéggulu ay ñaari bayt yooyu xaw ma ko wax fàtt na ko mu ne ñaari bayt yooyu saa yi ma ko day mel ne saa sama xel demee daf may fàttali ni yow de ko kon ku war a si yàlla ji ka nga bëgg nga bu dee bëgg gi dëgg la ci yow bu dee bëgg gi dëgg la ci yow baytaani min qawli man bil urfi ammaaru ka nga xamante ni day digle ak njekk lu baax la lay digal mooy lan demal ziyaare ji ka nga bëgg da nga moo tax nit ki nag lu muy bëgg na ko seet ndax nit ki loo bëgg moom la ñu ne ko ñaari bayt yan la mu ni waykat bi dafa wax ni zur man tuhibbu ziyaare ji ka nga bëgg wa in shattat bi kat daaru doon ci kër ga sori na la aw xaala am ñu naan waxaala min dunihi sahlun wa aw aaru waaye waxaala min dunihi sahlun wa aw aaru moo gën mooy kër gi sori na te diggante bi yoon wi naqari na du tee war nga koo ziyaara ji bu dee bëgg dëgg la ci yow mooy ay suufi beeñ yu diis a ngi fi ay kekk a ngi fi ay aw waar waxaala min dunihi sahlun wa aw aaru laa yamna'annaka bu'dun min ziyaaratihi inna al muhibba liman yaxwaahu zawaaru sori ga mu sori bu mu tee nga ziyaare ji ko ñu ne ko lu tax mu ne nit ki kat bu bëggee nit da koy ziyaare lu bari zawaaru kon te moom daa toogoon ziyaare ji yoon sansam ci zahir waaye ni na toog googu ma toog day mel ni saa yu nekk ñaari bayt yooyu dañ may yedd ci bëgg gi bu doon dëgg la ci yow di nga ko ziyaare ji nga xam ne sax bu fekkee sëñ bi doon na ko nu yëram day mel ni da ngay wax ni sëñ bi jar naa yëram ci métitlu gi muy métitlu ñàkk a ziyaare ji yoon sallallahu alayhi wasallam ak bëgg gi fi mu ko egg bi xobbin xat baral kabida bëgg goo xamante ni mën na ni dafa dem ba daf maa ràgglo
ngir di ko xalaat bëgg ko ba nee na moo tax mënatumaa bind dara lu jëm ci moom. boo demee ci kafaaniyal madxa wa dabbi anhu ci fatxul fattaax nee na tagg gi may tagg yoon salaam sax moom ma fegal naafile yu bari léeg-léeg naafile yi dama ci noppalu ngir ca Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la sama nof laay nekk moo tax fa aw ma dem tagg ci ko. da nga gis ndaa bëgg yoon sallallahu alayhi wa sallam ba bëgg lu taq ci moom ba bëgg lu taq ci moom. saxaaba yi la jëkk a wax nii leen bëgg naa leen asaxba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillaahi wallahu yaklaw dem ba ni dama bëgg alquran ngir mooy téereb Muhammad dem ba ni bëgg naa alquran bëgg a xam maanaa yi waaye balaa may jéem a xam maanaa yi ci waxeen sangasam laay njëkk a dale ngir moom ay waxam moo ma dàqal leeralal téere bi kitaabuhu la abtaghi bihi kalaamuhu la abtaghi bihi badal li annahu ala kitaabihi adal kitaabuhu allazi alayhi unzila huwa dalili ala man anzala. kon da ngay gis ni mu bëggee alquran li mu nekk téere bi yoon sallallahu alayhi wasallam est-ce que gis nga yeneen téere yi jógeeguñ ci yàlla est-ce que Sëñ Tuubaa li muy tudd alquran ci ay mbindam tudd na ko téere yooyu. kon bëggum bëgg yoon sallallahu alayhi wasallam moo tax alquran xasidaam yi bari da koy way di ko ci tudd am xasida yoo xam ne daanaka moom la ko jagle ay a'uuzu billahi minash shaytaani ak xasida yu bëree bëri. bëgg yoon sallallahu alayhi wasallam ba bëgg dëkk ba mu dëkk ñeewaa dëkk ba dem bay mébét ni su fekkoon yow yàlla maa ngi la ñaan ma dem ziyaara ji bërëb boobu nga xam ne sallallahu alayhi wasallam fa la dëkk mooy Madina donte xamoon na ni mënta nekk yaa rabbi zawral bayti wal Madina ziyaaratan anir riyaa masuuna dem ba ni ko ziyaara jëm sallallahu alayhi wasallam moo ma gënal ma am kër yu fees ak or ak xaalis. yamiinu rabbi te boobu dafa jiiñ yamiinu rabbiya mazaarul mujtaba afdalu min il bilaadi zahaba foofu bañ na ko ba daa weesu ay kër waaye ay dëkk ñu duyal la ko woor ba mu fees nee na moo gën ziyaara jëm sallallahu alayhi wasallam moo gën loolu moo ma gënal loolu man ni ko sax ak a neexoon ma jël sama lex yi teg ko ci suuf sa tànk yi sëgg jël samay lex teg ko ci sa suuf yaa laytanii marraghtu taxta xadami xaddiya aw laxadani bi karami ba kare mu may gestu jox ma ci teraangaam yi. kon gis nga ku ko bëgg la ba ni yenn saa salaam bu doon dox ak jiit nar koo fett wala jaan nar koo mat jaral na ma jël sama lex bi lal taay ko moom mu joggi ci kaw sama lex bi beneen lex bi féete suuf jiit ji màtt ko mbaa jaan jiit ji fitt ko mbaa jaan ji màtt ko te moom mu mucc dem bay ñeewaa Madina naa leen fustum bi kawni ibn abdillahi jaarakum wa kawnakum xawlahu fal taxmadu samada yéen de texe ngeen ñu ne ko lu ñu texeel mu ne yéen ñi dëkk ak Mustafa bi kawni ibn abdillahi jaarakum wa kawnakum xawlahu fal taxmadu samada yéen ñi nga xam yéen a dëkk ci li ko wër. kon dem sax ba yedd ki nga xam ne dafa mën a way te wayul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam Sëñ Tuubaa daa dem ba di leen xas ñi mën a way di way rek seeni xabiib baag yu kenn xamul te way ñoon sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa ngañ na leen danna allazi bi lubbihi qad aflaqa walam yuddim madha nabiyil muntaqa waxul nga tagg ko benn yoon rek bàyyi mais da nga cee war a sax yow mën ngaa way rek yow warutoo noppalu ci way yoon sallallahu alayhi wasallam ndaxte man nee na ci loolu laa fas yéenee sax di soññ nit ñi nag ne kaay leen sax ci yéen ñi mën a way kon ku mën a waye moom te wayoo yoon sallallahu alayhi wasallam benn bayit moom na nga xam ni def nga bakkaar bu rëy ci kanamu Sëñ Tuubaa boobu jàppee na la ko ku nay nee na kooku dafa nay parce que nay daa am ay étape daa am lu ñuy wax as-suxu am lu ñuy wax dann am lu ñuy wax buxlu nag moo gën a woyof dann topp ci suxu gën a bon suxu moom kooku day nay ba nay ci boppam mooy ku nay ba bu gisee ku dann moom mooy ku nay ba bu gisee kuy nay ku mayee sax day am problème. Sëñ Tuubaa nag ñi nga xamante ni dañoo mën a way te duñ tagg Yonent sallallahu alayhi wasallam sëñ bi noonu la leen ŋàññe ni yéen da ngeen a mën a way ba noppi te way la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon gis nga sëñ bi ak bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam moom boo ciy wax du jeex mais dina ci doy misaal rek léeg-léega di nga gis ab taalibe Sëñ Tuubaa defal ko loo xam ni Yonent sallallahu alayhi wasallam kese ndax daa am bis mu toog ci ba mu nekk njaareem daa am bis mu toog ba yàgg ndaxte ñi toppoon sëñ bi dafa am ñoo xam ne dañoo nekkoon ay ndaw nekku ñoo mag
Ibra Buuba Faal ci la bokkoon ci taalibe Seex Ibra yi la bokkoon. sëñ Musaa Xalima ci la bokkoon ci ndaw ña la bokkoon waaye daa mokkoon alxuraan te mën a bind moo tax sëñ bi da ko bëggoon lool. waaye nag nee nañ amutoon taxawaay daa xawoon a gàtt anu bi sëñ bi juróo ko addee joo xam ne nee nañ bi mu taxawee addee ji da koo xaw a sut ndax taxawaay bi moo demee wutoon noonu ndaa tawoon ni man. waaye sëñ Ibra Buuba am na bi sëñ Tuubaa jox ko addee ju bari joo xam ne jàng gi mu doon jàng Mawaahibu ga tax ndax nee na Mawaahibu dama ko tàgg Yonent sallam wëlbatiku bëgg xasida gi bëgg ko ba ni ma bis bu nekk junniy murit bu ñu ko doon jàng téeméeri yoon du tax ma doyal ci moom Yonent sallam nee na bis bu set bu ko junniy murit doon jàng téeméeri yoon du tax mu doyal ci mu toog ba ci àgg mu ne Yonent sallam nee na daa bëgg a déggat xasida gi da koo bëgg a dégg dem leen woowel ma Ibra Buuba mu ñëw jàng ko Ibra Buuba Faal nee nañ keroog kër sëñ Masamba lañ ko fekk mu ñëw ngir jàng Mawaahibu bi mu ñëwee sëñ bi mu duggee rek boobu sëñ bi séenée dañ ko foofu nga taxawal bul ñëw taxawal foofu te nga jàng Mawaahibu mu tàmbalee jàng daaj bu mu jël sëñ bi ñu ko du daaj boobu ba daajam boobu nga xam ne moo ko fental boppam muy daaj bu diib boobu nga xam ne moom la doon jàng bu nekkee ci géej gi bi sëñ Ibra jëlee boobu mu ne ko hakaza muy jàng di jàng ba ci yàgg sëñ Tuubaa génn jug dugg ci néeg bi jël ay bitéeli sikk yooyu mu doon yor di ko bëgg koo sotti sëñ Ibra Buuba far bitéel yi fenqaloo ci loxoom daal di toj ci kaw Ibra Buuba moom parfum bi da koo sang ndax moom noonu la daan parfum bi même ñi daan jàng gàmm xëy na bu ñu ci accès noonu la ko daan defee bu ñëwaan bu leen di fomp xëpp parfum bi day fekk mu daanub jël ndaxte danañ koy xëpp rek comme ki xëppum ndox Ibra Buuba di jàng mu xëpp ko parfum bi ba ci yàgg mu dugg ci néeg bi di jël suukar see warga bi Sëñ Tuubaa nag ko bëggoon suukar ak warga laa kafe xeet yooyu jël di ko xëpp di ko jox rek lu ne ci néeg ba muy xëpp di ko jox rek mel ni ku taxaw tànk Ibra Buuba nga jàng sëñ bi di ko jox sëñ Ibra Buuba jàng ba daaneel te moom dañu ko Yonent sallam moo bëgg a dégg tàgg bi kay jàng ko muy jàng bi mu jàngee ba daaneel mu ne ko duggal ci biir néeg boobu la ko fekk nga jël ko mu ne bi mu noppee nag ba war a dem mu ni fere yi dugg leen ci néeg bi far ngeen jël néeg bi ngeen tegg ko yóbbul ko Ibra Buuba fu mu bëgg yóbbu ko fu mu bëgg maanaam may na ko la ci néeg ba ci yàgg mu xeeb ko jël néeg ba ci boo xam ne fu mu bëgg ngeen sampal ko fa kon loolu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko defoon ci Sëñ Tuubaa ba amu ci woon sago ba moom nii ñuy def ñi buñ tuddee kenn nga daanub jël moom buñ mësan tudd Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day daanub jël ndax def na ko ci géej gi ba tàyyi daanu jël tàqali ko sagoom carrément ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ak bëggam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la tolloon. Asalaamaaleykum. jërëjëf